di luñtu ay njuumte wala yooyu di ko moytu. loolu àq yuñ bokk la moom. àq yi nga xam ne nag soxna see ko moom ji borom kër war ko defal ba ci njëkk mooy ku takk soxna da nga ko jox can, ak can mënta ñàkk donte nag Ibrahima salaam nee na can gi gën mooy gën a néew ndax ci lañ gën a yaakaar barke waaye lu mu bari bari nag te nga man ko can la man wàññiwul dara donte nag mu néew moo ëpp tiyaaba. wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla buñ leen ci mayee dara sañ ngeen ko jël fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. ci mazhab Malik bi ñu nekk sëriñ bi dénk ñu ko li gën a néew ci can rubu dinaar lay doon, rubu dinaar wala su fas ab sayti matut loolu wala boog ñetti dërëm. bu dee rubu dinaar nag moom boo ko doon xool fi mu ne nii dana jege 60 000 francs xëy na ñetti dërëm moom amul xiiba boobaa li ñuy joxe fi mën na ko bu ñu ko xoolee ci ñetti dërëm loolu muy li mënta ñàkk. waaye loolu it ñu bàyyi xel ne dañ koy tudde can te joxe ko taxut am soxna loolu it baax nañu yeewu ci. joxe aqalu sadaq fii taxut am soxna daa mel ne li baaxoon rek mooy ñu ne alal yi say nangam lay doon. sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ba muy wax di dénkaane ñaar téeméer ci ku woomal téeméer ak juróom fukk ci ku woomal booba alal yi say la doon wax waaye waxutoon aqalu sadaq alal yi say la waxoon ne bu ñu weesu lii loolu nag mënoon nañ ko di bàyyi xel nga xam ne dañuy wax ne alal yi say nangam la bu dee gone la nangam la bu dee commencé dem kër nangam suba boo ko xasee joxe jeex na amut luñ lay laaj. fii nag da ngay joxe rubon naan ñu fasal la waaye boo laajoon sax ñu la yow dafa ko dara di laaj soxna te nag ab sëy bu xasee fasu ñu joxe can sëy ba fasu na soxna si moom borom kër bi moom soxna bu ko laajee dañ ko war a jox. waaye lënt moom fi nekk ñu tuddee ko kenn te moo tudd kenn loolu moo indi jafe-jafe bi. ak dund képp ku takk soxna yaa ko war a dundal doonte soxna si moo la ëpp alal doonte soxna si sëy sëygut léegi gis ko wax ne du ma la jox dépense ndax sëy sëygoo bu fekkee ne ñàkk a sëy si nga ci yow la aju yaa ko bàyyee yaa ko war a dundal. bu fekkee nag da ngeen a déggoo ci mu ne na toog këram dund bi wàcc la loolu lu ñu déggoo mooy li ñuy tuddi takkoo fii yuy juboo la waaye soxna la waaye nag da ngeen juboo ñaare ci dund bi dalay wàcc moom itam ak ayam ñu wàññi ci lu bari waaye kon nit moo war a dundal soxnaam dund nag day ëmb dëkkal ko di ko jox muy lekk ka naan di ko woddu kem aajoom nag kem aajoom bu dee benn soxna noonu la war bu ko ëppee noonu foofu it kenn ko da nga jox ko aajoom lañu santaane dinaa faral di wax ne lislaam diglewut yamale waaye maandul digle saa boo yamalee ñaaru yëmut yaa ngi tooñ ki am soxna soo xam ne am ndaw ko ndaa la daanaka du suur ak koo xam ne lu mos mu doy ko ñaari ñuy boo leen boolee yamalee dépasse yaa ngi tooñ mooy dañ laa sant kenn ku ne nga fexe mu suur boo dee code yi noonu am njool moo xam ne ak ndaama koo xam ne loo ko jox mu doy ko ñooñu di su la yamale waaye kenn ku ne na woddu kenn ku ne na lekk ba suur loolu warteef la ci waajur ci borom kër ak dëkkal ko nag kenn wërta téye soxna borom këram ni dama ko yóbbu nga ne du dem fenn rek nga ko manee ba nga koy takk mun la ma nangu naa nga takk ma de waaye ci sartu doo ma génne kër gi loolu boo ci juboo moom al muslimuna ala shurutihi yéen islam nee na ay jullit sart accord duñ juboo dañ ko war a sàmm waaye bu dul loolu borom kër moo yilif soxnaam fu mu ko bëgg a yóbbu mën na fa yóbbu buñ ko xasee may bu ko defee dund boobu warteef la ci kem kàttan kenn ku ne sa kem kàttan kenn du forcer nit nag ne ko nangam la dépasse bi doon la man daal loolu moo ko war bu demoon ba mënu ko nag te soxna si mënta muñ sañ naa ñaan baat bu demee ci yoon dañuy tas sëy bi ndax mënu koo dundal ndax nit yi nag du ne ci barab lekkul naan doonte li ñuy wax nag doonte soxna si mu ëppale borom kër bi xaalis teewut borom kër bee ko war a yor moo ko war a dundal moo ko war a génneel muurum koor moo ko war a woddu bu woppee moo ko war a faj donte ci mësa bu may dañ daan wax naan faj soxna warul borom kër waaye ñu bàyyi xel na jamono yi ñuy wax loolu faju wut ay xobi garab jàmm ko naan la woon waaye léegi bi nga xam ne dem hôpital la alal ju jeex moo ci aju moom borom kër moo war a faj soxnaam dëkkuwaay it moo ko war a wutal dëkkuwaay it nag dëgg-dëgg na war a mel fii ci Sénégal moom yàlla dafa la ñu tawfeex soxna yu baax lañu am mooy da ngay indi am kër am néeg nga koy wutal leen wenn waañ wutal leen yenn war a ñu bokk ñuy sànnante waxtu
loolu seenu mbaax waaye li jaadu woon lislaam bu la newoon kenn ku ne day am marafiqi boo xam da nga ko war a wutal kenn ku ne waañam wanagam ak néegam ak ay roqam ak yëpp kon kenn ku ne appartement waaye bokk na ci nag seeni melokaan yu baax fii ñu tàmm ko ci seen maam yu baax yee nangoo wujjee nangoo bokk yëpp ku ne am néeg waaye yi ci des yëpp ñu bokk loolu aw yiw la waxam ne nag nañ leen ko nangul xam ne seenu mbaax de waaye nag kilif téef nag moom ci loxoy góor la nekk jigéen kilif góor da ko war a yilif mu xam ne ci ndigal lay dox buy dem di tàggoo lu muy dugg laaj ci ndigal loolu àq la waaye mënut wax doonte mu ëppale wala cër bu mën a am mënut tax nag mu yilif borom këram jigéen moom dañ ko yilif te borom kër moo ko yilif bu jógee kër baayam liñ ko war a jox ci dund bu doyut soxna si Muawiya mas naa ñëw ci Yonent bi alayhi salaam ne ko Muawiya daal am nay la du joxe ndax man na maa jël ci alalam lu mu yëgut mu ne ko yaag sa doom jël leen lu leen doy ndax bu ko joxut dana génn ci mbedd wuti ko te la waru ko waaye nag luñ dundee tax ñuy waxee nag waxuñ luñ jël di maye wala yóbbu feneen dañuy waxit ne ci lislaam ñaari mbubb moo war góor ci at mi mbubbum sedd ak mbubbum tàngoor fii nag lu xew ñuy xotti loolu moom xëy na ku ko man lislaam xewal la waaye nag dañ bàyyi xel ne mbubbum sedd ak mbubbum tàngoor moom la lislaam wax ne la war nga ko wutal soxna ci at mu ne yaa war a fexe it ba mu jàng soxna si bu fekkee ëlluwam daal des bi muy ñëw sa kër fexeel mu àgg li mënta ñàkk ci ay faraay lu ay nam ndax yaay kilifaam léegi yaa ko war a mottali soxna Fatou Tuuti Jóob way juru Cheikh Mourou Moutala Mbacké bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi da ko yóbbu ndaam ci sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo fa la àggalee alxuraanam ba bind fa juróomi kaamil kon loolu sëriñ bi waree na jàng loolu ku yor soxna te am njàngam des ay faratam des bu dëkk yaa ko war a àggale fexe ba mu fegu taxawu ko it aar ko fexe ba musul ko ci lor waaye maandu ci digganteem ay wuj ak i wujjam lislaam day tere it yor ay soxna di ci gënale tànn ñenn ñu gënal la kenn ku ne nga jox ko àqam nag loolu mooy maandu bu ñëpp amee seen àq ba mat nag bu amee kenn koo xam ne moom day góorgóorlu nga dollil ko leneen lu bokkut ak àq ji loolu terewul ko waaye na fekk ñëpp seen àq mat li ñu bañ dal mooy nga xañ nit ay àqam ngir di ko jox keneen yamal leen it ci fanaan yi nga xam ne kenn ku ne moo ko moom donte jigéen nag bu ko neexee maye am fanaanam ak ayam bu ko neexee jaay ko soxna Sawda radiyallahu anha bi mu demee ba jëm mag daa may ak ayam soxna Aïcha des ci biir kër gi soxna Aïcha di ay ñaari fan ak ay boxum ak gi ko soxna Sawda may jigéen ñi sañ na tey nga jënd ak ay fi nekk li nit ñi def di jël ay jàmm di ko jox keneen buñ ko nay def man nañoo waxal jigéen ci mu jaayal ay gi am na ñoo xam ne bëgg nañu xaalis boo leen ko jox ñu jox la ay nga dem loolu moo gën di dugg foo xam ne boo fa duggee am fa bàkkaar ku dem ba gis ne mënoo ñàkk jàng daal fexeel ba jënd ay gi moo gën ndax yu islam nee na képp ku am soxna te yemale woo leen bu yemal xayma bu nit ñi dekki di dox ni ñu war a doxee yow da ngay jeng ak wet ñëpp xam ne da nga jubadi woon da nga jengoon ci sa waa kër sart boo sart nga sa soxna it da nga ko war a matal te nit wax ak soxnaam lu bu ko bëggee takk lu mu wax mu ne ko waaw sart bu nga ko tegal mu nangu buñ ko mayee mu bëgg xët sart yëpp as ngor du mel noonu lépp loo xam ne naru ko matal na la ngor tax bu ko diggee mukk maye na ñent ku am ab seet bu dee gone juróom-ñaari fan yoo xam ne moom rek mooy aye xam nga bu jeexee nag nga tàmbali séddali bu dee ab jeeg ñetti fan fii it am na lu aada ju rafet ju soxna yi def léeg-léeg boo lislaam santaane jàllee ab jànq la jël ay bis yi jàll ñu laaj soxna si ne ko ñaata ngay maye ñi maye fukki fan ñi maye weer am ñoo xam sax dañ naan la borom kër bi may naa la ba nga doyal yooyu nag ñoo ko moom seen nañ ko maye waaye bu dul loolu saa boo amee soxna te muy gan bu dee jànq juróom-ñaari fan bu ko weesu bu fekkee du jànq ñetti fan nga tàmbalee
séddale ay dañuy bañ lool nag ci lislaam ànd sa soxna mu am doom nga ne ko juruma doom ji loolu ñaawteef la ndax lislaam li mu xam mooy doom ji juddu ci buum bàyyam ko jur lii tax ñu dàq ko mooy nga wax ne man kat laablu woon naa ko ba mu gis baax te jotiwuma ak moom ba noppi ngeen taxaw ci kanam yoon rëbbonte fii ak loolu amul doom ji sa dooma boo ko dàqee dañ laa war a caw yar yoon sax yow alayhi salaam nee na gépp góor goo xam ne weddi na doomam jàkkaarloo di ko weddi bu yowmal xiyaame yàlla dana ko yiir dana ko làqu du gis yàlla du gis yàlla te yàlla dana ko gàcceel ci kanam nit ñëpp njëkk ña mujj daje dana la teg gàcce kon tëkkoo na ci ñi jur doom ni juruma doom ji doonte fekk nga sa soxna mu jaxasoo ko jàmbur loolu njaaloo la waaye tekkiwul na juróo doom yi ma tab ay xel la lu ci des nag yu mel noonu ku yàlla natoo na ko suturaal ndax boo ko weeree weer sa deret ci lislaam moom loolu tàggalewu leen ndax ginnaaw ci buum la juddu yaay bàyyam looloo taxit jëpp doom ju judduwul ci ak buum ku ne maay bàyyam lislaam caw la yare yoon waaye du nangoo li nga wax ndax doom judduwul ci buum amul bàyyi moo tax loolu it man ta bàyyi xel jigéen ñi it am nañ àq ci suñu konte léeg-léeg ñu ne ci sëy ba mu yàgg ñu doyal loolu wuñ dara xew dañu jekk-jekk doyal rek kooku bu borom këram nunguuta wàcc sañ nañoo waxaale bu juboo ci alal mu jox ko alal tes soxna am na soxna su ñëw ci yonent bi alayhi salaam soxna Saabit ibnu Qays la woon daa ñëw ne ko man daal Saabit daal wax dëgg yàlla sikkuma ci moom dara du jikko du diine waaye daal mënutuma nekk ak moom mu ne ko ndax man nga koo delloo la mu la joxoon tool bu mu la joxoon mu ne ko waaw mu ne ko delloo ko daal ne Saabit wàcc ko loolu mooy cosaanul suñu konte kon waxaale bu juboo da ci mazhabu Maalik yooyu it léeg-léeg mu am nit dem ba doyal ne bëggatut yow nga ngoyeen du ma ko ci mukk loolu jafe-jafe lay jur nit bu dee ba gis ne moom mënut nekk yow dimbali ko rek ngir yàlla bàyyi ko mu dem ndax man yassara ala mu'minin yassara allahu alayhi soo ko yombalee la mu bëgg yàlla mën na la wutal sax ku koo gën mu del si waat te bu diggee toog waaye léeg-léeg it xatal yi metti du ma la wàcc kenn mun tax ma wàcc la ñu yéeg ko wàcc léeg-léeg sax soxna si topp ba kanam moom dafa ak njaaxum loolu mën naa moytu ku dem bëgg toog daal moom jéggal ko soo ko mënta jéggal ngeen waxaale mu jox la alal mu dem nga dem waaye àq la ci ñoom soxna suñ bëggee dem kenn duñu ko xañ loolu nag mooy bu fekkee ne loru wuñ ci sëy bi waaye fekkoon dañoo loru ci sëy bi dundaloo leen yoroo leen yaa ngi leen tumuraankeel kooku bu bëggee tas boo lànkee bu demee ci yoon day tas sëy bi jigéen nit bu amee soxla rawatina jokk ay bokkam bu tàggoo dañ ko war a bàyyi waaye doo gis say wajur góor amul àq jooju qad adina allahu lakunna an taxrujna li xawaa'ijikunna loolu yonent bi salaam moo ko wax ku yàlla dogalit ànd ak soxna ba diggante ba jeex ndax léeg-léeg yàlla koy dogal mu jeex bokk na ci rafetal gi lislaam santaane nga wutal ko yóbbal buy dem waaye bul wàcce rek mu dem waaye seetal la ko jox nag li gën a bari ci noonu bu tas amee ay wax yu ñaaw moo ci topp fekk la ci waroon topp mooy rafetal ndax wala tansawul fadla baynakum mas ngeen a séq jàmm mas ngeen a séq mbégte kon bu naqaree ba ngeen tàggoo yi bàyyi leen xel lool moo tax ñu bëgg wutal ko yóbbal dana tax bu ëllëgee buñ bëggee mu del si mu jàppandi kon yóbbal boobu it lu baax la ko ci soxna na nga ko wutal ab yóbbal watti'uhunna ala al-muusi qadru wa ala al-muqtiri qadru kenn ku ne la nga am nag moom ngay joxe àq yooyu àq jigéen la kon bu dee góor gi nag moom àq yi ko soxna si ameel